premier jour ci weeru koor nga koy def macha allah kon bu la rëccee ren bu déwén ak jàmm macha allah premier jour ci weeru koor balaa ngay dog nag macha allahu taala mboolem jafe-jafe suñu borom wuññi ko mboolem xéewal suñu borom ñotti ko nga jot ci muy xéewal di wërsëg di barke macha allahu taala di yërmande te itam di fajum aajo te itam macha allah di wéeral sa yaram muy baatu salaamun qawlan min rabbin rahimin fexeel ba boo demee bay dogu ginnaaw bi nga jàngee nag bi yonent Yàlla Muhammad wax allahuma laka sumtu bika amantu ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu yàlla nañu ko yàlla defal boo ko ñaanee ba noppi fexeel nga jël tabarakallahu ba naan café bi bu la neexee nga jël tabarakallahu verre d'eau nga jël sa kurus nga jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon baatu salaamun qawlan min rabbin rahimin ñaata yoon 92 allahu akbar 290 ñaanal li nga bëgg ñaanal li nga soxla ñaanal li nga xamante ne moom mooy sa yitte macha allahu taala suñu borom daf la koy defal waaye ci premier jour weeru koor kese donc nga koy mën def kon bu la rëccee ren ba déwén ak jàmm macha allahu taala lenn mooy weexal bi mooy nga laal kër bi abonné ci compte bi def ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partagé vidéo bi ñëpp jot ko macha allahu taala numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 ngeen def tabarakallahu ci commentaire yi sallallahu ala muhammad te ngeen baal ma ak baal na leen yàlla ñu yàlla boole jéggal ñu fekkee ko macha allah ay déwéni déwén lii nag bu la rëccee premier jour tabarakallahu weeru koor ba déwén ak jàmm kon bokk bu leen ko téye c'est à partager. càngat la bu doy waar càngat la bu yéemee muy feuille de laurier bii di xorompalle bi di xorom bi mais bii nag day tolloog sa âge waaw kéemaan suñ borom la insha allahu taala déblocage total ci cat ci làmmiñ ci yàqu-yàqu maanaam ci bloqué ba pare tamit yaakaar yi des ba pare aussi ñi lay jalouse daal dafa bari maanaam ñi nga xamante ne dañ lay siis wala ñu lay xeex kii fexeel def ko insha allah laurier bi da ngay ut lu tolloog say at waaw feuille yi bu bënnee tamit amul benn problème xorompolle bi tamit da ngay ut lu tolloog say at par exemple boo amee 27 ans 27 feuilles de laurier 27 xorompolle bu fekkee 30 ans 30 feuilles de laurier 30 xorompolle kii macha allah da nga koy boole ak xorom nga baxal ko ba mu bax macha allahu taala fexeel ba sango ci juróom-ñaari fan 7 jours lépp lu mu fekkoon ci yaram bi muy cat di làmmiñ di yàqu-yàqu di tëju di kumute macha allahu taala da koy dindi ba mu jeex tàkk kéemaan suñ borom la bi bu doy waar la boo xamante ne macha allah mos xam la def gis la tabarakallahu càngal la bu yéemee yi ma ci am ci ay confirmation du jeex macha allah ci ñoo xamante ne seen mbir dafa dem bu segg rek taxaw kéemaan suñu borom la c'est à partager lenn mooy weexal bi mooy nga laal kër bi abonné ci compte bi def ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partager vidéo bi nag ñëpp jot ko macha allahu taala numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro safina seen Fatna Suun seen boutique nag Salam Secret macha allahu taala c'est à partager.